Después de este video tú vas a capaz de hablar español de manera fácil y sencilla. Après ci vidéo bi am naa yaakaar que ni lépp lu la xawoon jaaxal wala loo xeloon ñaar ci espagnol dina yomb pour yow. Groupe mu nekk ñaareelu pàcc ci espagnol bul fàtte vidéo bi jàll wala yi jàll si vidéo yi jàll defoon ne verbe yi nga xam ne ñoo njëkk ci espagnol bu fekkee seetaan nga ko dinaa la ko defal fii ci kaw boo laalee fii nga dem seetaan ko après nga ñëw seetaan bi donc dañuy dem ci verbe segundos grupo maanaam verbe yi nga xam ne ñoo nekk ñaareelu verbe ci espagnol. Verbe boo ko déggee bu fekkee mosoo ko dégg moom la jaaxal verbe mooy jëf par exemple lekk xam nga ni jëf la naan loolu jëf la boo bëggoon wax maa ngi naan loolu la ñu tuddee verbe maa ngi naan maa ngi lekk maa ngi dox yooyu mooy verbe voilà. Donc fii am nañu comer boo ko déggee mooy lekk comer mais xam nga boo bëggee wax lekk naa doo wax rek lekk xam nga loolu dese na am sens looloo tax ñuy jëfandikoo verbe ak conjugation moo tax ñu koy jëfandikoo ci loolu daal woon nan lañ koy jëfandikoo benn bu nekk. beber boo ko déggee mooy naan vender mooy jaay voilà. responder mooy wuyu maanaam tontu wuyu wala tontu voilà. comprender maanaam nga comprendre dara voilà ñu expliquer la nga comprendre ko. correr mooy daw voilà. ofrecer mooy joxe maanaam ñu jox la dara ofrecer. protéger mooy maanaam nga aar dara daal di koy protéger aar ko voilà. nacer mooy juddu voilà. merecer maanaam nga mérité dara maanaam nga mérité wu ko voilà sa mérite la mooy mérité wax. crescer mooy màgg voilà. créer mooy gëm créer mooy gëm voilà def si attention dafa xaw a niroo querer mais bokkuñu créer la bii créer bokkuñu sax ñu leen di bindee créer mooy gëm voilà. Donc boo xoolee verbe yi yëpp ñu bokk nañ jeexee muy fii yooyu yëpp ñu bokk nañu jeexee ak yeneen yi nga xam ni nekkuñu fii te ñu nekk verbe yoo xam ni bu leen di jëfandikoo yooyu du am changement dañu jeexee r yooyu dañuy tuddee verbe second groupe mu nekk ñaareelu pàcc ci verbe yi voilà. Donc yii yëpp nag boo xoolee ñu bokk nañ leen di jëfandikoo wi donc yàlla wan benn bu nekk nan nañ koy jëfandikoo wi incha allah. ma dindi bi waaw li nga war a njëkk a xam mooy maanaam verbe deuxième groupe maanaam second groupe nan lañ leen di jëfandikoo kenn ku nekk maanaam nit ku nekk bu koy wax lan la war a wax voilà. dama leen di jox maanaam benn bu nekk noo koy jëfandikoo par exemple maanaam terminaison yi luy mujj ci verbe bi si njëkk bi mujj o lay doon o bi si njëkk voilà. bi si topp maanaam secondo persona tu maanaam tu verbe boo ko indee lii lay jeexe sc voilà. el ku góor ki ella ku jigéen ki boobaa lii rek lay jeexe lay jeexe voilà. ñun maanaam nosotros mu andi li nga xam ne moom laa ci teg jëf ji boobaa jëf jooju maanaam verbe boobu lii lay jeexe hemos voilà. vosotros mooy yéen maanaam boobu lu muy jeexee lii lay jeexe s lay jeexe. ellos mooy ñu góor ñi ellas mooy ñu jigéen ñi boobaa lii lay jeexee n lay jeexe. bu fekkee ba léegi xaw na laa jaaxal dinaa la ko gën a leeral ci vidéo bi donc par exemple tey su ma bëggoon wax man lekk na joo comme nañ ko xamee joo mooy man lekk naa nan laay wax damay wax joo como boo xoolee lii ko mo boo xoolee lii rek laay dindi maanaam yii rek laay dindi maanaam yi jeexee er boobu laay dindi daal ci yokk yii nii boo xoolee man lekk naa damay wax joo como wala ma wax rek como ñaar yëpp baax na voilà.
yow lekk nga yow mooy ki ma jàkkaaroo ma ne ko yow lekk nga mu koy wax ni ko tu comes boo xoolee gis lii laa dindi mu daal di des lii nii su ma dindee lii li ko jeexal lii lay des yii nii lay des voilà xoolal como lekk naa wala joo como man lekk naa tu comes yow lekk nga ku góor ki wala ku jigéen ki el mooy ku góor ki ella mooy ku jigéen ki damay wax come gis nga moom lekk na come lekk na damay wax come voilà ñun lekk nañu damay wax nosotros mooy ñun comemos ñun lekk nañu mën naa wax nosotros comemos ñun lekk nañu wala ma wax rek comemos ñaar yëpp bu baax moom la jaaxal voilà yéen lekk ngeen damay wax vosotros coméis yéen lekk ngeen ñu góor ñi lekk nañ mooy ellos comen ñu góor ñi lekk nañ wala ellas ñu jigéen ñi comen lekk nañ voilà boo xoolee gis nga loolu mooy verbe bu comer ak verbe yi mën a wane yëpp sànq lii rek nga ci yokk boo xoolee tey su ma bëggoon wax yow naan man naan naa damay dindiwaat lii rek mu daal desaat o bi ba tey mu daal di ci yokk beebo jëwoo beebo man naan naa yow naan nga gis nga lii rek lay dindi lu yomb la bu mu la jaaxal yow naan nga damay wax tu bebes yow naan nga ku góor ki naan na wala ku jigéen ki naan na el mooy ku góor ki ku jigéen ki mooy ella bébé moom naan na voilà ñun naan nañu soo lii rek lay dindi li la ñu tuddee radical mooy li des boo dindi li ko jeexal li ci des moom la ñu tuddee radical voilà man naan naa ñun naan nañu damay wax nosotros bebemos ñun naan nañu yéen naan ngeen mooy yéen vosotros mooy yéen beis naan ngeen gis nga ni mu yombee lu yomb la bu mu si dara jaaxal gisoo su ma di daal lii mu daal di desaat terminaison bi dama koy yokkaat beben ñu góor ñi naan nañ wala jigéen ñi naan nañ beben voilà est-ce que lii rek la des noonu la yombi donc su ma dindiwaatee waat lii ba tey gis nga o bi moo fi des lii moo fay des lii daal dafay des lii des fa alors lii daal dafay des ba tey gis nga moo tax lii am njariñ boo xamee lii ngeen ko war a xam lii moom si sa bopp la war a nekk ak verbe boo mën di déggati voilà nga jékki-jékki dégg kenn ne la tu corres cuando haces deporte nga dégg ni correr la ma wax maanaam tu corres yow da ndax da ngay daw booy def entraînement nga dégg nga dégg corres nga xam ni kii daw la wax man lay waxal ni ma ndax da ngay daw tu corres cuando haces el deporte ndax da ngay daw bu fekkee da ngay def entraînement nga daal di xam ne nag foofu la lii la jëfandikoo muy corres tu corres cuando haces deporte voilà vamos léegi ma bëggoon wax man jaay naa gis nga lii rek bu ma ginnaaw bi ma dindee lii moo fay des benn damay wax joo tu vendes yow da ngay jaay tu vendes el vende moom ku góor ki day jaay ella vendemos venden voilà noonu lañ koy jëfandikoo ak verbe yi ma la waroon sànq yëpp ak yëpp yi des yi nga xam ni duñu changé te ñu jeexee er ñu leen di wax verbe ñaareelu groupe ci espagnol lii rek nga say yokk ginnaaw bi nga dindee radical bi maanaam mu desal radical nga dindi terminaison bi er bi boo ko dindee la seeres noonu rek ngay yokk ci biir fii nii voilà yaakaar naa leçon bi leer na bu fekkee am na lenn loo xam ne xew nga si ñaar mën nga ma xam bindal ci commentaire yi dinaa ci defaat vidéo bu la gën a leer incha allah te yaakaar naa bu fekkee dangaa bëgg a comprendre dangay seetaan vidéo bi seetaan nag
jël ci sa temps incha allah bu dee yaa ngi ci groupe gratuit bi mën ngaa dugg foofu nga daal di koy laaj comme ça ma di wàcc ay leeral incha allah. donc bu fekkee da ngaa bëgg lu gën a gaaw nag am nañ benn formation boo xam ni accéléré lay doon voilà lépp li nga war a xam pour daal di wax espagnol bu dee intéressé na la numéro WhatsApp bi dinaa ko def ci suuf description bi. bu leen di fàttali di wax ci commentaire yan genre vidéo ngeen bëgg ñu leen koy defal ñu gisewaat ci beneen vidéo hasta la próxima.